Assalamualaikum bandirabe yebobe Khalwar TV to gondon e nongonirdon ye jam e kisal ngone mon e kala saha hande non en garti wadande mon yewtere men mo kewdon wadde woni wañ Adama Aïssé hande do eden do hen e topikin eden gari jewde mama Coumba Ndaw mo ganduda machallah suka be fof njabi golle makko tidide wadata do hen e pikin dum sabi hande enen aussi equipe Khalwar TV fof no fotirno garden do hen ngam wawde yettade mo mbaddene makko emission men wañ Adama Aïssé kon nak non lañ koy defé sa suné tay ñu ngi ci pikin ami téléspectateur Khalwar TV yépp fu ngeen way mënta nek nuy nañ leen ziaré nañ leen génn nañ ci tabaski ak jamm gis ngeen émission yi baangi daw ñi ñi ngi koy sétane gaay émé nañ ko tay nak dañoo doxantu ak suñu équipe ñew fi ci pikin fekk fi mama Coumba Ndaw mama Coumba Ndaw bi nga xamantene xalé yi pikin yépp d'accord nañu mom la machallah di yaayu xalé yi ñu wara exsi nak waxtaan ak mom def ak mom wañu Adama Aïssé kon nak équipe bi gaay yi ni ñi def moy exsi ci biir Alaykoum salam rahmatullah. Waaw, naya def? Mangi. Ma yang si jam? Jam rek alhamdullilah. Tay wa Khalwar TV ñola set ci won? Dal leena jam. Ay ma baye la nga nuro ak téléspectateur Khalwar TV yépp. Dëgg jox way. Okay. Waaw, ngi fi ci kër oustaz Moussina Khan. Ngeen wa Khalwar dal leena jam seen kër la. Ma sha Allah. Ma ngi sant Yalla bu jullu ci yëneent bi. Di gëlem sama ñaari waju. Dëgg sant ah tay di émission bi machallah bëgg na wa États-Unis yëpp gis ko ñuy def télé dimb ak tay kon nak fofu dégg yéna ko déggando wa États-Unis yëpp dégg ko défé na né du yëm États-Unis rek da Khalwar TV aduna bi yëpp koy sétan kon nak tay ñu ngi fi ci pikin ci kër mama Coumba Ndaw mi nga xamantene mam néna né mom moy yaayu xalé yi ndax bima duggé pikin rek xalé yi dañ ma gatalu né ma mama Coumba fi la dëkk kon nak dama lay naan rek tay say njabotu Khalwar TV ñola sétti wala and ak yow annoncé nga ko sax ciéré tam xarit té ku na ciéré nak né tam xarit kon nak fofu la koy tënké ci poulaar ndax xamna né Khalwar TV poulaar yek séréer yek olof yek ñepp koy sétan kon bandiraabe xal poulaar en yé bobé Khalwar TV hande eden do hen e pikin eden ngari ñewde néna men sehil men mama Coumba Ndaw ma ganduda machallah so innama ena anda so halama ena anda e hande kadi eden ngandi koy haaran paadel kadi haaran so wiyama tan laccri halete denda men job jobbe sisi be non yobe pat sed rek mama Coumba ma waran be laccri baddi fayr wa mama Coumba ginnaw wax nga ni ciéré nga ñi présenté té ku xamné ciéré mom da am ñu muy andal ciéré bi nan nga ko paré waaw ginnaw bi ñu xey suba ter dem marché jënd suñu dugub defal ko sébété ko mom set defal suñu mbokk sébété ko mom set comme ciéré demb lañuy indi du téré tay ñu sébété suñu dugub defal suñu mbokk sébété ko mom set fassiyene ko wali ginnaw bi ñu gënné ci loolu ñu da marché ciéré nak boko tuddé nga tuddu tamaté di nga tuddu soblé di nga tuddu ñambi di nga tuddu patasse di nga tuddu carotte di nga tuddu supame di nga tuddu poro di nga tuddu oignon di nga tuddu poivron di nga tuddu lait di nga tuddu persil chinois di nga tuddu piment vert yo yep di nga tuddu yep day dem ci terre gi inshallah buñu joggé lolu ñu jël suñu ndawal bu baax préparer suñu ginaar préparer suñu yap bu accompagner ko ak mom di ciéré mom mom ma sha Allah di lepp après buñu paré fofu ñu jël suñu petit pois suñu poivre suñu dina am kani dina am laurier dina am raisin dina am tomate dina am soja dina am beurre dina am sel ah machallah machallah wallahi dina am sunu lalo bu bax aussi ñu accompagner ko mom téré bi da dañu né téré demb ak tay tam xari demb ak tay man nak téré demb bi moma ray ndax xamna né sama morom yi nga xamantene ñu ngi tok seen kër di sétan dañu wara dendo ci téré demb ndax ken tayatu ken moñatu tay nak mom ku gis mama Coumba fi ci Khalwar TV di tay di moñ xamna ne ragal na ne xalé yeb dinañ delu ci moñ bi ndax nak li moy deug sa nak kon nak bandirabe on ji mama Coumba hande ko la ciri adani en la ciri xara suka de napti
yarwade sukabe hande codata ko lacceje defa dum wadde non mama kumba hande so joodi mu o ferlima o yarwima o yarwima lacciri sukabe ma mbat nyembude hen wadde non ha joni en jokkata e def meden e wañ adama aisse jaden e mama kumba e equipe technique kon nak mama kumba dañuy avancer rek waaw ñu fessiyene nak dem walu walu dugub bi walu mbokk bi après nak ñu fessiyene djublu ci tay mo ngere di suñu moore ba pare ñu tay inshallah legi kon dañ koy wali wa dañ koy dem kon ñu dem wali te ñewa inshallah ñu ñewat legi legi ci wañu adama ay inshallah kon nak may leen ñu tuti ñu dem wali ciere bi te ñewa inshallah bu neex yaa akay une voix qui sonna comme une alarme wa mbokk yi gis ngeen ñu ngi ci wañu adama aïssa ba légui dem nañu wolu suñu dugub mama kumba légui xana dañuy djublu ci araw wa dañuy djublu ci moñ gi ginnaw biñu wolé suñu dugub ba defal yépp ma sha Allah légui nak dañuy djublu ci moñ gi lepp ci biir wañu adama aïssa ñuy indi tam xarit dem ba tay insha Allah waye nak sank dama degg nga wax lu neex ci adama aïssa te mo bëgg nga jaaraat ci rek ma sha Allah ba ñewaanu adama aïssa dama ci contact ndax ñooñu ñoy sama ñoy suñu wasila ñoy wasila sayyidi age malik suñu wasila bobu kon nak dama ci contact ñom ñoy borom dege mbere ñoy borom banjagara ma sha Allah kon dama sawar ci sama wañu serign yoy Masyaallah di ñaan seen barké yalla ñu yalla may ñu dugg ci bismillahir rahmanir rahim genn ci alhamdulillahi rabbil alamin kon bok ñu jublu ci moñ bi wadde bandiraabe yebobe halwar tv on ji ciagalnde gawri ndi unaya ha pari en garti joni to paden do woni koy yarwade lacciri ndi moñ nak dafa am niñ koy moñé ndax xalé légui mënatu ñu moñ na xalé légui mënatu ñu moñ ndax jënd dem jënd ciéré buñu défar ba paré mo leen gëna ñu moñ té xamuñu né moñ mo gëna sakkal ma sha Allah moñ mo gëna sakkal lo gis nga défar sa dugu mu sét nga défar lepp bam sét wécc nga paré tala say tank moñ défar ba mu baax lool mo gën dem di jënd ciéré xalé dem xalé tay daal nañ jang moñ jang togg mu sét jang défar lepp mu sét insha Allah lolu da la gëna digal xalé yi ñu gor gorlu ci lolu moñ metti wul so jàngé tuuti rek bu yagge nga man té bo mané ma sha Allah dafa gëna rafet nga xey suba défar say sa dugub défar yépp tala say tank moñ tay défar yépp ba paré nga sédélé and jamm yépp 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 ku yalla dégg wërsegam mu ñew lek ma sha Allah bobu tiyaba ken xamul nu mu toll kon nak de len talal seni tank di fassiyene di moñ di defar di togg waye dem jënd nu ñu defar ba paré dem defar ni do da banké bi du bari uma sañon dal ñu xam moñ defar bam baax ba lepp normal ku yalla dogal sa wërseug nek ci nga ñew bokk gog ñepp ni nak dara la ñun li lañ xam ma sha Allah li lay xam jëlé jëf soxna waaw kon nak ñu jublu ci moñ bi inshallah ahma bo bo ñu wone demb rek kon niñ ko xamé suñu wajuli niñ ñuko jangalé ma sha Allah ñu ënd demb rek ndax demb mo gëna woor tay mom xalé yi li duñ ko ci defante te li dafa doon lo xamné ay da melne sank bala ñoo jëm ci woñ bi moñ bi gis na la nga jëm ci ginaar yi melne ko waaw defal nañ suñu ginaar ba saaf nañ suñu ginaar ma sha Allah ñi ngi rosi suñu tamate ba mu dog ñu daadi defal suñu sew yépp yépp defal nañ ko def bam dog da bam defal ko bam ba ma sha Allah daal def bam baax daal insha Allah jang len ci xalwar tv ngeen baye jënd ciéré yi han ngeen dajje ciéré yu xajam am xeer su ngeen di togg ci seen kër yi togg len togg bu sette sel ngeen roy ci mama kumba mi nga xamantene ma sha Allah namul dara jek tok ci kërëm wu fa njabotam di togg lu set di yak lu set kon nak xalé jangale ni lañ ko doon defé ni lañ ko suñu yaay doon jangale ni lañ ko doon defé waye nak wajuri dafa melni nak am nañ ci responsable da xalé yi legi wajuri dañu melni jangal billahi bëgg nañ leena jangal xalé yi tay dañu tayal
ndax ñun lan daan concentré wo tay ji bu suñu yaayi di moñ ñu ñew tok ci seen kanam ñuy xol lu ñuy def ñu diko xol lu ñuy def ñu diko xol bu yagge nga man way legi su yaayi moñu ba xalay dinañ deet yaayi dinañ moñ xalay yef amut ki jot ño amut jot pour ñew tax taxaw xol ni ñuy moñé ni ngi kay defalé xalay amatuñ jot légui seen lepp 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 dañuy bëgg ñu defalal leen ko bu féké soblé dañ la koy daggal ci marché bi kande bi ñu walal la ko pobal bi ñu walal la ko lepp ñu walal la ko ah lool day barké bi du bari non dé li nga sonu dal ci ngay jarul ah nit ki mom limu sonu rek ci lay jarul wa ma sha Allah bo sonu mom do jarul kon nak xalay nañ sonu nañ son yoyep do am barké ñun suñu mag ni dañ daan defal seen cene defal ko bam baax wo seen borom keur ñu dik bo bokkondok ñom lekkondok ñom ñun xamuñu won ay yak ay plate dedet lolu xamuñu ko won dem ñun xam nga luñ xamoon yak ci bol bu mag bi togu ci cin bu ngey yak ci bol bu mag togu ci mala yak ci bu Allah ha lol dal ñun lol lañ xamone ñun xamuñu won ay yak ci pla xamuñu won len lañu yak ci bool bi fami bi yépp dajé yalla def ci barké ñu réen guddi gi ñu ñaan suñu borom yalla may ñu fekké at yu bare comme nak dañu nekk ci tam xarit ah lol rek lañ wara def la di ñaan yalla may ñu fekké at yu bare fekke balante ak suñu dekkando balante ak suñu njabot balante ak ñepp ñaan yalla may ñu fekke at yu bari ci barke sayidina dakal ñu nak bép mbass mi yar nañu ko yalla dakal dak ñu benn bép musse bak bala ndax mbass mi lembele rew yépp wa yalla bi nga xamne mom dara toow ko ci barke mag ñu bax ja barke cheikh omar barke seydil ajmalik yalla nako fi yalla teggi ci barke cheikh omar ci barke seydil ajmalik ci barke serigne touba ci barke mag ñu bax ñepp yalla nañu ko yalla defal ah li nak ki suñu borom la nenki wu suñu borom la daal yalla moko yoni fi yalla mi nga xamne mo xamne mom moko andi yalla manako teggi ci jamm ñun ak salam ak bepp rew ci adina ci barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam barke cheikh omar barke sayyid azmal sama wasila bi amin barke serigne babakar nan nañ ko yalla defal amin okay amin yalla nangu ñaani ndax ni lañu soxla ci ñaani nit ki mom lepp loy def jital ci ñaan ta ndax ñaan dafa am solo lool xaju ni ban grabe yego be halwar tv am fami koy mama kumba ngot len do arde jew di wax ne kadi ren ban di hande la ci haram wana ko wir sabu ma yarwo ma suftin ma waten ko podda wadde hen koko ha joni halwar tv e dana gonde makko ende wate makko tan jewen kala tuttu ni tum pata hay wosta ande jabi ma sha Allah yar na ci yalla def lepp li jam Allah di ziyara nak sofra tal diko ziyaru bu wir wa ndax ñoo ñoy suñu serigne ma sha Allah amuñu kudun mom amuñu kudun ñom ma sha Allah Mama Safra don nako bax don nako labir don nako bëgg njabot yal nako yalla fay bepp julit ci barke sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuy defal na sey serigne ah xol go koy defal man aw mo ko dut sayyidi ajmal amul ko cheikh omar fouti wallah di ñaan yalla yalna yalla eggel yépp ci barke tielno bashir ci barke tielno madani ci barke tielno makki yalla ka yalla eggal yep ci alhamdullilah rabbil alamin yalla defal television bi jam sutul ak teranga at mi yalla bu mdon sunu mujjelu at yalla nagn koy tam xarit ay at yu bare yalla amna ko yalla man nako yalla ñuko yalla defal ci banke sayyidil ajman stress trouble menstruel qui dure douleur infection qui perdure L'infécondité bouleversa son mariage. Sujet des débats au cœur du village. Hey, mon kina, bekeh de danda. Wana ya warie modon, kina konye uten. Wa legui ba legui ñu ngi ci wañu adama ayse wallah
Masyaallah biñu safé sama ginar ba paré rusi na sama ndawal dadi rusi sama bay bam dok ma def sama tamaté mi ngi ni tamaté bi la dogol di fessiyene nak ñulu sama tin masyaallah masyaallah def sama yu sew han mu dadi xawa jog bax ma bayyi bam bax ba ci bax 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 ma def sama nokos suma defé sama nokos ba paré ba bayyi ba muy ñor ba lepp di bayyi ma digal dank sama ginar té ba légui nak li nga waxon ci sand ci lañuy dénn wa ñu gis nañ né kër gi machallah même taw kër gi ni mu mel ak togil bi ni mu yañé da nga ñew dékkal match wala ko ko ci fourna jambar té ku ko né xamna fourna jambar ban lañ ko défaré té ban dafa bokk ci suñu ciossane lañ rek lañuy indi sunu mat lañuy def def sunu fulne jambar def ci sunu mat tek ci sunu cin di togu rek comme ni don toge dem ma sha Allah delu ca dem rek lepp di dem legui dañuy ñu ka ma sha Allah ñu fessene ñu bismillah rahman rahim ma sha Allah ñu lugge sunu sunu cere ba paré ma sha Allah ñoo ngi def suñu sew mu défar yu sew yi rek yu sew yi ginaaw biñu saafé suñu ginaaw dañoo bëna ngalé suñu yu sew ci cindi ma sha Allah ñu ñëké ñambi bi ndax ñambi dafa am solo ci nga jëké ko ndax ñambi bi bu soko jëké day baax ndax ko mom mo gëna xawal gëna dëgër ñu ñëké suñu ñambi ma sha Allah def sunu carotte machallah machallah da melni ñambi de carotte bi dama ko saaf yépp dama ko saaf patates di pour ñu dorel ko rek beureng ko ci duulin dorel ko rek gëna rafetal sunu sauce machallah légui tek patates yi mën nañu xaar tuti rek ba ñambi ji ki yépp jog ñu doona def sunu patates nak patates nakali wuta tok ñoral soy def rek mu daal ñor inshallah ñu fessiyene la sante yalla julli ci yenente bi rek def bam baax dem bam télé bi légui dañuy xaar tuti xawa jog dañuy xaar tuti affaire yi xawa jog yépp xawa jog rek ñu def tuti sunu nokos tuti rek daal di bayyi ba ci kanam légi nak buñ démé ba yépp ñor ba wacc ñu daal di digël dank sunu ginaar digël dank sunu patas da def sunu nokkas dem ba tay rek ma sha Allah wa dañuy jublu wacc ciéré ji tay nak ñi ngi ci tayum ciéré bi gis ngeen ñu lu nañu suñu ñeex ma sha Allah nak di tayat ciéré waye nak ba légui ma ko ba li nga waxon ciosan deug la ndax li man ci samay mam na ko do wa li dem fa tay dafa juddu wa ñun da ciéré ñun buñ koy tay ni lañ ko xamé li dal moy ciosané xalé nak mo sobi lañ xam ñun nak li mom lañu suñu imam jangal suko defé soko tayé du génn fenn lepp day and ñorando jëm kaw day gawa ñor machallah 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 kon nak jang du wess xala jang leen waaw ko mom nga sa tayé sa indi mu génn sa xaar ci génn ci waaw ñu xal sa tay wala nak su jëlé du bi bi nga def ko ni ko mama ko mba defé wala na né day gaw lool waaw tay di te do fa nek di sonal wala bandira be yego be xalwa tv on ji ciagal le benin mbadi benin mbadi ñu barmé amé ñu ciagi tini barmo ha bari gerto de sahama tewo sahama tamate de badama hen ñeexo na la defé bangi hande mo do takko lakiri ni kon ko buri en xawna de ko ko ganduda ko hande mo wad du ni no takko ri ni gen no mi den ko mo bu men leer ene badu so takki ma ha bari yett so takki ti ma yett so ndiyam e sukara bada hen tokka di dum en nyaama kono joni en netti yidi dum hande non mama kumba ak ni men dum don wadde non ha joni en dawate makko e lakiri xara ba legi ñu ngi ci tere tere tam xarit tamit diko wajal rek di wajal tam xarit bi te xamne ku ne tere rek ne tam xarit te mama kumba ma gis yow ni ngay toge tere wa am différent ak ñen ñi ni koy toge la moy secret li secret bi moy nango suivre mag ñi rek xalé dal buñu deglu di bayyi xel mag ñi bu nexe yalla leppay bax buñu tayelu rek dinañ mën lepp waye xalé tay nak dañu tayer li bëggu ñu du leen ci fekk ñom luñu bëgg moy na gaaw rek joni joni amatu ñu temps bi sax nak amatu ñu temps bi mais ci da dal ñun ni suñu mamat ba ñi li lañ dal lañu xamal ñun li lañ xamoon ci ci ray tam xarit
daal di koy defar defal ko lepp bam baax ma sha Allah lepp set lepp normal wa ni daal xalé nak ñi xamuñu ko ndax li choona bi lañ ciy bañ wa lo sonu nak do bal rek du barké wa bala ngay da ngay sonu bo sonné rek mu barké waye lo sonu du barké ma sha Allah ma sha Allah ñaare li nak ni lañ tam ñaare li mo duñ ci sonné ni Dedet wax ji dal moy gone ñemeetu ñu ñemeetu wañ ndax wañ dafa tang wañ wañ dafa tang waye nak bu lu mu tang tang moy barke lool la de ah mom lu mu tang tang ah ma sha Allah leppay barke wala waye nak xalé mom xamatuñ li ndax na gaaw joge fa rek lañuy xol na gaaw duñ dik sax suivre xol man dal na tok na joge ci dal na tok bu legi joge fa ñu nan su samay téré ja def nañ bam baax lo dal nga na xam bam nañ bam baax bam baax fekk da nga jël bokku da dara nga yek mu xajam fekk nga mer ba ca master ba tok defal yep dal na indi nak ma jaay la nga dal dik na def na bam baax ki def bam baax da ngay tok di moon poussière marché poussière ñeme ñeme poussière bi ñeme choona bi ñeme lepp lo ci def mu baati ñepp di la xol ah tay bi mo ma sha Allah xam na la jigen ni jeng ci ngeen di jaar nak mën tay ciéré ko faw ndax nak neena day wacc di ngeen koy ñëmé ndax ma su ngeen bañé seen cher yi dem ci fenen ci ñi nga xamantene dañoo mu soog da ngeen di mel na mama ko ba ñëmé wacc bi mën moñ mën tay togu ciéré bu neex ngeen bari di na marché ndax jënd marché lu neex xañ ci jënd marché da ngeen di romb weñ yi suuf sék xajam leen ci xalé yi ñuy yoni sama mam ko mo ñëk doy wa nga tok sa kër sa dëgg lal Allah sa doom ne ko demal ma ci tante bi mu jaay ma ci rek Allah dafa wara jeex kenn ku neex da te li ngay am sax ci boy boy dem jëndi li ngay am ci bo tayé mo gëna sakkan sa jabot dina sul ko si yam dina sul ñepp dina sul ma sha Allah mais bo jëndé li ngay am du bari du bari li lepp nak ah gor gor lu la rek gor gor lu rek légui ginaaw bi nga tayé ba paré légui nan lañuy def ci kaw nak légui nak suma tayé ni nak ba paré damay daadi upp bayyi ba lepp masé ñoo xom ma dooro solat inde bi bam fess ma daadi koy upp daadi bayyi nak bayyi ko fofu muy ñor di ñor di ñor ba télé bi ñor xom am da ñoo xamné nak dañuy soté lay ba paré dello waat dédé bu xasse ba ñor ba ñor ba ñor ba ñor xom da ngay daadi dindi dem toj so tojé ba paré daadi lay ba mat so layé ba mat nga def sa laalu bu baax def laalu bi nak du sax du ki du bari da ngay def laalu mu yam rek solo li nga ñam rek nga xol laalu bi muy toll nga limité ko daldi derlo wa salal so derlo wa nak salal daldi genné ciéré bi lo yépp dina la ko dinañ ko woné inshallah so genné ciéré bi daldi racc nak sa ciéré daldi tekné lolou mom paré na légui nak mu dess sauce bu paré nga daldi tonni ci diw gi so tonni ci diw gi def touti pobar touti noko sulaj ak yoy nga daldi benn tibbu ci beur bi def daldi yeungal yep bamu nga ñam bamu saf ñi bëgg bom nga bombal leen ñi bëggul nga defal leen naturel na sauce bi neex rek ciéré mom bu sauce bi neexé ta saf rek ma sha Allah lepp jarr na neex na légui nañu xaar ci ciéré bi ki am insha Allah wa insha Allah bu neexé wa kay nañ def légui ki bi day ñu jox ma pala akay légi tay ma sha Allah suñu ciël juk ñu daal li ma sha Allah ñoo nek nak ci période nawet mom waaw wéñ ñu dul la may jam ma sha Allah wallahi dañu melni dañ leena yaba ay nak yalla baax na lepp rek ma sha Allah teranga la wolé
machallah dañuy defat solat suñu téré lolou la Allah mi nanda da ngay sol inde bi bam fess machallah lepp ñor lepp andando ñorando machallah lolou dal lañu mam jangal ah mam dal yoyu lañu jangalon dem ñom yaay top ci ah ñun ñu dik fek ñom ñuy def rek ñun ñu and def kon ñom xalé dal nañ ci top gor gor buñ gor gor lo dal machallah lepay bax machallah way nak buñu tayelé de mom du bax ciara dal tayel ah ciara dal tayel top ndax mom da ngay jël sa temps yep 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 machallah motax fi bo démé ba diko def defal lu balé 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 suko defé so defé lu balé li bo palé di ci dess mën nga ko garder ci sa frigo sa yo bëggé lek rek nga daldi génné nga lek comme ñom ñi nek Europe à tout le temps do am jot jotu def li journée boko passé ba palé da ngay def lu balé balé suko defé so defé lu balé balé li ci dess nga dindi baña yaq nga lek li ci dess nga def sa frigo sa yo bëggé rek da ngay defa sa ñeex rek daldi sousal bam normal machallah nga daldi lek ya njabon ci ben choona ju ko ndax journée la mbay ngay jël pour defal ko kon journée bobu ah waro ko togg diko tour togg tour mom ñan ci yalla musul allah so defal li bam mat legi après ñu jël sa lekk bu baax ci daal def ni da ci def ni daal lañ ko xabé won def nga xamna du toy du def tala so palé lepp ñor ma sha Allah daal ah ma sha Allah ma sha Allah ah war mom néna len lama waxon rek ñoy samay sëriñ ñoy samay lepp ah ma dañuy diggal suñu ginaar machallah ba danaka suñu ñeex lepp ñor na def na nokos be yu sew ye yep machallah machallah yep ñor na dañuy diggal ndank suñu ginaar yi ñu safol diko ki wañi lepp nak wañi keriñ be yep machallah muy ñor ndank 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 ndax suñu ginaar jotton nañ ko sax ba pare legi dañ koy diggal rek wañi saf saf yep duggu ci bir ginaar ki mu daldi ñor ñu may ko tuti rek machallah mu ñor waaw ni dal mo doon demb waaw do ginaari mom duñ ko ci téla def dañuy baye ba yap be yépp ñoo comme yap be yap nak la dañuy baye ba yépp ñor machallah légume bi ñor nokos be yépp fi na suñu sauce neex na ni machallah safna lepp luy saf saf dem na ci légui nak dañuy baye nak muy gos ndank di gos ndank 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 di gos ndank and attendant suñu ci suñu ciéré ñu toj ko lay lepp pañé do machallah ah lepp dañuy jublu ci tojum ciéré wa dañuy jublu ji nak ci tojum ciéré bek defal ma ngi ni ci wañu adama aïcha machallah nek ci suñu wañ ma sala samay mbok ñewu japp ci samay dekkendo samay ñepp dik japp ci ñu daldi defal suñuy ciéré tam xarit bam baax sama famille sama ñepp dik japp ci ñu daldi defal suñuy ciéré mënu ma leena fay machallah ñu doon ay nit ñu baax nit ñu yaatu nit ñu bëgg wañu adama aïcha bëgg ma bëgg sama wa kër té lepp nak oustaz mosila kan moñu dolel moñu jamal ndax fi daara la dundu daara lañuy dundu taxaway daara lañuy taxaw ah ñi sante yalla di julli ci yenen tibbi di gëreem nak oustaz mosila ndax nenañ lire bu ndey ja bu fecce rafeté ndey ja te ci mbag ya waaw ndax lepp ñun moñu dolel suñu dolelu ton li tay duñ ko man li tay duñ ko xal am xalaatu def ko sax waye be émission bi commencé ba légui mo ne mi ngi non lo leen def ak lo leen deful lu manké sax mu ne jox le ma motali ba bi ci guddi biñ koy wax émission be yépp da na han na mu ne lu manké jox leen ma ma motali té ma sha Allah dara manké wu nak lepp doyna ma sha Allah lepp doyna mu ne lu manké da bu de xorom sax jox ma lepp ma duf ci ndax wañu samay wañu serign lañ samay lepp lañ machallah akay wa legi kon dañuy dem ñuy toll ci wacce ciéré ha ba ñi ngi toll manam da ñi ngi ci wacce li suñu ciéré ñor na xom machallah machallah lepp ñor na
ñoo ngi ni nak di dindi suñu téré ma sha Allah lepp ñol na fi ne lepp ñol na wa niñ ko bëgge won yépp ma sha Allah way da mel ni légui xalé légui xamatu ñu li de li da gon gi da am ñu ko do xamu ko li yey wogu wa li xalé japp len ko wogu li ñoo xalé xamu ñu tay téré bay xam wogu li moy wogu wa li moy wogu lele nga nek ak sab gorox ba togg ba pare bay togg bay teggi li yo genn ko wogam bu baax bela ko ko ndank yo yep day neexal sey bi wa yo yep ci sey bi la su ko defee mom wogam wow mu am num ko def ah wala dan na dan tege togg nañ ko diek bu jeug te boy togg ciere gis nga xet bi ma nga ba ca mbedd ma ñepp dañuy xamne keur gi ciere lañ togg wa way nak bu fekke na nang ko jëndi mom ah du ma na nekké non xolal li tay boko doon jënd day cher bay bëgga dé ta yaangi ma ngi ni defal ak dugum ni mu cheré mais ma sha Allah defal na ko té cheru ma téla di rafet na wa ma ngi ni nak di fay sama gaz ba tot sama ciéré ba paré suma ko tojé ba lay ko ba paré nak ma daldi lalo ba mu mat ma sha Allah delo wacc ci indé bi kon lañ dem ci tojum ciéré wa ma ngi ñong dem ci téré gi nañ dem ci taw ciéré bi ba paré après ma sha dem jotto djum télé bi kon nak amit respectateur Khalwat TV gis ngeen di tout ba légui ñu ngi ci wañu Adama Aïssé and ci Mama Kumba di ñuy wa tax ci ray tam xare gis ngeen di tout bu niñ ko wajalé joggé nañu tay téré bi ñu wañu tax ci ñu téré Mama Kumba suñu tojé téré bi ba paré ñu fi délo naalu tayat ko ma sha Allah kon nak ñi jël tok téré bi ñoo ngi ni di tot suñu téré li nak li tax ñuy koy tojé ni dañu indi demb rek neena la ciéré demb ak tay neela tam xarit demb ak tay mami dal ak yaay ni lañ ko doon defé suñuy toj dal do suñu cour dal di toj toj yépp ma sha Allah buñ tojé ba paré dal di lay lepp tasaro waaw normal ni lañ ni dal lañ ka daan defé suñu mam yek suñu yaay ni lañ ka daan defé lepp di ñor ñor xom ci ne ciéré bi ñor na xom suñu soos nak paré na ñor xom deug yalla lepp luy neex neex dam na mi ngi ci soos bi lepp luy saf saf soos bi ah ye da bëgg na nak buma paré tibbal ko neena sofra bëgg na ko tibbal ba ko tibbal buram kërëm ba ko tibbal njabotam yépp tibbal ko ah sama serigne yoy fa nek ma sha Allah tibbal ko ñepp da bëgg na ko tibb waaw waye da ni ma gis yoré cool bi da lañu ko mam ak yaay da ñu ko woné da ñuy toj buñ tojé ba paré da di laalu defal wa defal kon nak non la koy teunké rek ci plan ndax ñu xamantene ñoy sétana Khalwat TV té di top wañu Adama Aïssé kon non bandira bi ñu ji gi la ci baka haaju di elen ko ci wañu Adama Aïssé di ngeen dé ma kuma kon na ko di la ci xaraam mo ñu ñëno di ya non def sama la li da mom nañu ko mami jangalon te neex na nak sakkan na ndax tay duñ damon tay diko jëndi li duñ ko am de wa ciek gi hygiene bi mo am do ko ci meuna am ndax do xam ñang koy defal nan nañ koy defale wa comme nak dañu nekk ci période mbass mi luñuy def dañ ko wara def lepp mu set lepp mu baax waaw ñan ñu yalla mussel ci jangoro bi mussel ci julit yalla yeb yalla na buñu buñu dal yalla na buñu xam ko mu dal ci barke sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi waaw
ñi ngi fessene nak lay ko ma sha Allah suñu laye ba paré da di tek fe toj toj yépp toj yépp dama na mel sama chami da ko ci yara bi la chami bañ la non wa sa ah salu tiara rek dugub rek la xam ah salu salu dugub rek la xam dugub rek tiara rek la xam li mom boy bo paré bay lay day wax ne may ma ci may ma ci ma bolé ko ak soot xalé yi jëk ya so lay ciéré ba paré lay bi dess ko doon may xalé wa légui ah dañu tayatu légui tayatuñ bay may xalé yi bu ñëk ba dañ daan tay suñu tayé bam dess lay bi ñu né xalé yi am amna ño xamné suñu mag yi sa dañ daan wax né bu ko laal dé soko laalé dañ lay wéccé da lay wéccé ndi xam nga olof rek ak lim xam buñ ko laal waye lé comme tayatu tayatu ñu xalé mënu tuñ ko yow tayatu ñu mënu tuñ am li légui li ñu tay rek ko mëna ah waaw loolu dé mo am dañu tay dé jégg di dé len tay ñaaré li nak ñom ño ci raw ñom duñ tay ñaaré li da xamu ñu luñu dem jënd ci ré li awé ya ko xam waaw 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 de moy yaay nak moy yaay lolou mom yalla ko dogal ñewé ah ñaari ci ñewé rek ah waaw waaw tay nak bi may biñuy liggé ñi tay yépp ak tok mom ñaarel yema wër néna len bo len nango rek ñu bor len jox len réne tam xarit yi ak yépp waye nak bo len nango ah ngeen ragal rek Senegal ni wa Senegal la mo fi rek la la ñaare ñaare la ci aw wa mo da nam de ha bokk ci li ñu doon dundal wala bokk ci li nga won di woné ni aw am ñaare yépp bi ben la wallay ben la wallay tamit keur bu ne do xam aw bi do xam ñaare do xam do aw do xam do de xamuñu ko won de man de 100% Senegal sama yaay ak sama tante tay di luma man damay wax sax ne yalla sama tante la sama wujju yaay koku sunu yaay la sunu lepp la yalla xippe ja aljana ko doon jigen ju bax jigen ju nangu wañ tay buma mene wañ ni ba wañ ni xam ko yalla ak aji fan jaay mom ma sha Allah yalla ya xam seddu ci Allah ñun boba ay affaireu ay wujje yi amut ño bokku ndey baye sama yaay luma am ci ñun jul ñu rek la waye moy yar moy yoñu yoré xamuñu ku dul mom rek lañ xam moñu jangal liggéey moñu jangal noy défé noy waxé yépp moñu koy jangal bobu li xew légui am bobu bu tam xalé di jot yow da nga daan dem ci sa aawa mom ngay ñëkke bala nga génn ci bit daal mu jox la ma sha Allah ngeen kafré nga génn dem ci ay nawlé ay ñaanal la wallahi génn dem ci ay nawlém momi da dik na sama reer ñu ne waaw yeen sen période taxaw na kafure am jamm ñepp am jamm su sa ñaare laaji je ba ñew bokku ngeen bokku togg mu neex bi bëgg de ngeen ñaan yalla jamm ngeen am jamm legi nak feppam ay dañuy defante ay dañuy waxante lu bon ay xolante ci lu ñaaw lolu bax amul ben sens ndax nit ki kenn ku ne li sewe sewe ngey jël ci nit mom budé ndax fofu nek ci kriya bi nga xamantene bobu da ci doon bolé aw ñi ñaané la ñëkke ñu fi bok éducation yi ci doon légui amu ci amu ko gis ñu jëk appartement pour voir moi seul man ak sama doom ak sama jëk fi familial bo do ko amu ngir ma di waro ci amu lolu mo am lolu mo am ba appartement amé ba légui le problème yu bari am boba ta bu xalé juddo ci kër fekk fi mam fekk fi badjan fekk fi nijaay fekk fi yaay ah fekk fi rakku papa ñepp bo defé lu dudd yoon ñeppay bokku yar jubanti la ci lek bool bu mag bi ñuy tacc digg kër bi ci lañuy yaré ñepp ni ngay lekke ni ngay xolé ni ngay defé yépp ci lañ koy def waye légui nak suñu tollu mom lolu amone ba appartement xewé 3 et mois xew ba légui ci la yar yaqku yar ci la yaqku waad ma koy toj war yar ci la yaqku ndax lolu ñun mom lañ ñu yaré tosan la ci bi kër gi ñepp ay yar nga xam ñepp xam ñi sa yaay lañ ñi say papa lañ ñi say badjan lañ ñi say rakki papa ki sa mam la
ñepp bokku ci yar bi ma sha Allah nga barké waye légui nak ah moko doko jubante soko jubante rek yaay indi problème motax yu problème yu bañ am ba appartement amé dal té la yak ko yu magi da formation la ca ngay xamé adina yow mi sey ca ngay xamé lepp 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 waye nak comme lolo amut da ngay daño faté demb rek dal né man suma amé soxna man ak sama jabar rek ah yar bi du mëna bax dé yaru 3 et moi rek jut ñu daal di nekkat bitim rew ci tuba bi te ñu nak duñuy tuba nañ baye xel ñu africain nak ñun dañuy vie en famille wallahi li ñuy tok ci rek lekku famille la lekku famille la day neex ci tok ci rek bu baax sa famille ñu wone da tan bu baax yaw da ngay nek xalé bu ndaw sa jëkkal nek xalé seen yar paré gut ndax yow ba ngay joggé sa kër yaay xalé bu ndaw la formé wun la lu bari ci dëgg formation lañ la jëlé ngay xalé ñu may dox la borom kër kiñ la joxit yar bi ji paré gut ci mom ndax ay yaay mak papaam ñi ngay jubante ku goor ngeen dik paré gut ngeen dik daadi dajé nako wutal ma appartement ma dëkk ci ak yow nekuma sa yaay nekuma sa papa mom mu na la d'accord légi nak yar bobu nga xamné mom nga déssé won yow ah djéxout mi ngi ci yow ba tay yar bi égg yar bi ki yogout éggal gout yu bari dindi wuñ ko so jaalé nak ci kër ga mag la tax mané moy gëna nek avantage jikko yépp ngay gis wa kay ba paré ci biir ndabli rek bu ndo juggé né sa bo yéwo rek féké yak borom kër gi sax da ngay na am joté ci fi ngeen togué fiñu togué di lek wala fiñu togué ñu ñëpp di ndék ci le kilifa yu baxé xol leen rek yeen ñaané ah ñi da am nañ dik lu xew daal di lay won dank na la ah ama gis dé tay ji sal kanam belli wu lu xew nga né ah nangam ak nangam ak nangam ak nangam ñu daal di dem ci seen doom ah tay da soxna ci lu xew lo leen joté lu tax li daal di lay yedd daal di koy yedd ñu del ci waat andat tégal leen ci yoon ngeen daal di andat ci jamm waye légui bo leen nekké kenn ku nekk sa appartement nan ngeen ni meuna jubantiko kenn du meuna jubanti sama do kenn ku ne day defé na li nga japp rek kay deug té nak ah formation mag ñi bax nañ dé mag ñi dekk ak mag ñi aka bax mag du yalla way da yag ak yalla dé talim xam da bari ñun day lool lañ xam nek ak mag ñi nek ak mag ñi nek ak mag ñi dal di len suivre di tek suñu tanki fa mag ñi téwon sen ta waye nak suñu doom mom patience bobu duñ ko am ndax dañ nan ah ñoñu seen dund lool passé nañ ko nak kuma légui dañuy def nañu laalu ginaa biñu défé laalu dañ koy délo wat ci indé bi ba mu ñor wa ñi ma sha Allah bu ñu def nañ suñu laalu bam baax ba laalu bi yam ma sha Allah laalu bi yam na def nañ ñepp bam normal légui ñoñu ni diko délo wat ci suñu biir indé diko wa lay bi aussi rafetna kéré ji ma ñepp neexna lepp ñolna légui dañ koy délo tout rek ci suñu indé ba laalu bi génn ba mu jox laalu bi génn ba ñor légui nak ñu daal di koy dindi nak wa buñuy moñ buñuy bomb nak daal di préparation préparer bomb bék yépp daal kéré tam xalit daal deug nga ni kéré ji neexna sakanna setna amul len ñoo ngi ni nak danaka jeexna ba para waaw kon legi xaar ci rebi laalu bi ñam yu bom ko nga ci dess ndax ñeex mi defna ñu pare na waaw yep pare na wa amit respecteur Khawar TV gis ngeen togaay bi amna changement kon ngeen xamne nak lepp liñ doon def depuis ci suba egg nañ ci ciapando ba waaw mama Kumba ginnaw gi bi nga xamantene laalu bi ñorna legi ñi ngi jëglu ci bombu ciéré bi waay gis na nga xaj ciéré lan mo wara nga xaj ciéré wa li waral ma xaj ciéré ji pale nañ suñu ciéré ba laalu ba def suñu yépp di tax ma xaj ko dafa am ñu bëgg bom am ñu bëgg bom
xam nga lama la waxon ca jalbeen ba rek ne la jigen buy tongu bu xalaat na rek man lima bëgg rek mom la ñëpp bëgg dedet yaayo da ngay bëgg li am ño xamne li lañ bëgg mo waral ma xaat ciéré bi té ñi nga xamné dañoo yoré tension ñom seen ciéré ji ñu bomb comme du leen arranger ma xaat xam nga xalé ak mag duñu bénn duñu bénn la jig go xalé jigul mag waaw motax ma def bi ma bomb ko bi ma def na télé la ma la waxon ci ciéré dem ba tay rek waaw ndax ñun bo tégué sa ciin di tong nem bismillahir rahmanir rahim da ngay soralé ki bëgg li ak kiko bëggul yémalé sa lepp loy def dang koy yémalé waaw mum fi rek yow li nga bëgg rek li nga wara def dédé ñun xamuñu lool yaré wuñ ñu non comme xalé yi dañu gëna bëgg bomb ak ñeneen mag ñiko bëgg sax ñu xaat ci la ji rek li ñu bomb ko li ñu bañ ñu tek ko bañ ko bomb kenn ku ne li nga bëgg ñu bomb inshallah kon nak nañ bomb bismillahir rahmanir tam xari da ah ñun de ni lañ ci mësa xam ca ñom mama ca ñom yaay ak ñun ñep ñom mam sax xamu ñu won ay bomb ñom liñ xam rek togg yap bi bam ñor rek daal di def simple naturel ah motax yépp jaaru jangolu yi am yépp amu ca ñom mam amuton ñun nak comme dañu bëgg mu am diw lool neex ah ñu tambali di ci def beur bek ñom seen waye ca ñom mam mom xamuñu won ay bomb ca ñom yaay dañ tambali xamñu ay bomb ñom yaay sax amna ño xamne xamuñu won ay bomb waaw suma la waxe da mom ca ñun ni da suñu génération gi ño xam ay bomb ay def lu neñu manantu lu ne su karak lu neñu def ci ay ca la da natira bekk dak da na gis ñuy bombé diw ñor waaw diw ñol nak mom amna solo lool ndax diw ñol mom ma sha Allah lo gis neena la dafa naturel la diw ñol mom dafa bax ci yaram nit dafa bax lool ci yaram nit waaw bombé diw ñol mom mo upp solo sax bombé beur yi ñuy def yépp ndax diw ñol dafa bax ndax lepp ci nday jël la joggé daal té comme day fajj def ci mom Masha'Allah wañu la légui paré nañu bomb wa paré nañu suñu bomb légui suñu téré Masha'Allah baxna ni neexna ah jox ma kuddu nga ñam nga xol ma kuddu gi su ko defé nga ñam nga xol daal bismillahir rahmanir rahim Masha'Allah ah téré di neexna daal neexna Masha'Allah ah ya ko wax dé oo ñamal na wa xabar tv yep amna ne gaay yaangi sax neex na machallah ñu jublu ci yak bi wa ñu jublu ci yak bi inshallah ñu fi gis mom ñom salu ak gaay ya ah ñepp ki bi xalwar tv bi nekk ci ginnaw yakam ci lañu ñu yak machallah ah ginnaw nak biñu togge suñu ciéré yépp def suñu yépp machallah li rek la non doon présenter ciéré tam xarit ñu yalla ñaan yalla diko fekke at yu bari ci barke sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam barke mag ñu bax ñepp ñu fassiyene def suñu ñeex biñu defale suñu légume yeek yépp defal suñu yépp ma sha Allah ñi ngi defassiyene def suñu ñeex ñeex ba mbax ah li de mo amone bu ñeek ñun daal inshallah ciéré bi rafet na ciéré demb daal ni la woon ya ala sénégalaise machallah té lay demb ni la won ris na machallah ni am vitamine ñu dal li lañ xamone demb nga yakal nak ko bëgg yakal nga yakal lepp naturel machallah ya sama bomb bu baax la ni li daal ñun mom lañ xamone mam ñu mom lañ ñu bayyi won demb ñu diko def Masha'Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Kon nak Awa Khalwar TV gis ngeen na sama wax limu ñu présenter ci ciéré tam xarit. Masha'Allah. Yak bi rafet na, tok bu ñu set na, tamit jël mu taaw togal ñu ko bu baax. Kon non ba dina def ko ñi tan ñu ñew téré mel ci waay. Def fi wa def ci la ci ndi ko gombi machallah legi xam nga ñi def ñu bayyi rek ci ñu jongama yi nga xamantene machallah tay ñom ñoo ñi fi fekk ci ñi ñamal ñu cëré bi rek nek ñam wax ñu lu muy sax waaw ah mi ngi non seen loxo da commencé
do xaar rek ñu paré Alay tay yegg ku ci jëndul kilma ji bu bari épice bu bari da ngay nan togo te yow man ma ngi yow ño yel waye gis mo nga utiliser ben épice ba épice mom man duma ko fanal de def ci ni may togo ndax comme amul ndialing amuluma ben ndialing te sa santé comme santé bëgguko duma def lo xamné carrément santé sama santé nanguko ndax damay sét sama wërgu yaram ak sama wërgu yaram sama njabot ak ku ci yalla bolé mo da épice dañ jaruko bu ñëk ba sunu mami dañ dan toggu do xamuñu épice sunu yaay di toggu te xamuñu épice pourquoi ñu mënu ñoo toggu te duñ def épice toggu nañ bam neex amul épice amul dara naturel naturel wallahi li dal lañu mam jangalon dem dañu am tendance baye épice baye épice ndax laurier bi laurier bi day jël place wallahi wallahi yenen amna yenen épice yo xamna sax bokku la comme yi ñi utiliser wallahi dañ koy def ci togué day neex té wax deug yalla sax kon nak ami telespectateur Khalwar TV ñoko déggndo machallah di jaajeufal mama Kumba bu baaxa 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 baax ndax mënon nañu ñew ci yow tamit nga gantal ñuko waye nak yaatal nga ñu kër gi won ñu aussi njabotu Khalwar TV ci nga bokku kon nak nga togal ñu ciéré bi nga xamantene machallah ñepp ng koy xaar ci tam xarit bi yow tamit ñu ngi lay jaajeufal di jaajeufal xarit yi mbokk yi han ñi nga xamantene na xalay tout tank yi nga xamantene fekk nañ leen fi yonenté ak yoy yépp ñu ngi leen koy jaajeufal diko yekkal ñepp ñepp biñ ko tege ci loxo mama Safura rek nga jéxal lepp kon nak ñun tamit wa Khalwar TV délo nañ ko mama Safura kon bandirabe istihlabe yebbo be Khalwar TV ndukandiri adi ha saha goddo ay won ci na be ketta de tanda wana ya waré modon ngeen nga ko ñewte Keto de dana, wana yawa.